bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummati ajmain mbokk yi ñu ngi leen di siyaare ñu ci bind yi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen tuddee jataay yi jàng sa diini ci saw làkk nga xam ne dañu lay leeralal àtte yi ci wolof nga comprendre ko jàll ci leneen téere bi ñuy sukkandikoo nag wax nañ la ko mooy al ahdari yu ala kulli haal di la wax ne boo abonné gul ci chaîne bi da ngay abonné tey sem tey partagé ndax say mbokk jullit man koo gis jëriñu ci jàngoon nañ ci suñ bind bi jàll yan mooy yi nga xam ne mooy yàq njàpp nga xam ne bu xewee ci doomu aadama bi njàppam yàqu na ñu waxoon ne yooyu ñetti xaaj la am na lu ñu tuddee xadas leeraloon nañ ko am na ñu tuddee asbaab leeraloon nañ ko am la ñu tuddee loo xam ne kon xadas nekkul asbaab te mooy sikki sàkk te loolu leeraloon nañ ko wala rëdda mooy ku génn ci lislaam léegi nag at yu ñu jàngoon da ciy bokkoon yi doon yàq njàpp almasyu mooy ndox mu weex moom nga xam ne mooy génn ci kanamu góor su yëgee wala kon buy xalaat mbirum jigéen atte bi ñu xam ne moom lañ ci dolli mooy bu fekkee dafa génne ci awra góor li ci war mooy da koy raxas waaye buy raxas day tàmbalee fa sàkkara sa fa mu saxee mu raxas ko ba sa bopp ba cat la ak fépp mu tax ci yaramam loolu atte la ci mu yéeneel ko am nañu wax loolu moo gën a wóor kon loolu moo aju ci masiyu moom wax nañ xamle nañ ko ndox lay doon mu weex moo xam ne day loyox nga xam ne fi muy génnee ci góor mooy buy xalaat mbirum jigéen wala muy xool lu jëm ci côté yooyu xalaat bu yàgg wala xool bu yàgg rek da koy génne xalaatu li xal waaye daal loolu moo ci àtte bi raxas en même temps mu raxasaale bantu sàkkara fa mu saxee ba fa mu yem du jar muy raxasaale ñaari àndaale bu fekkee dara takku ca léegi nag tey nag ñi war a ñëw ci li nga xam ne daganut muskallaf di ko def te fekk amul njàpp mooy mbir yi nga xam ne yow nit ki yow jullit bi mi nga xam ne kàllaafe nga mooy togg nañ la jëf mooy lépp loo defati ñu bindee la ko tiyaabo loo defati safaan ba ñu bindee la ko bàkkaar am na mbir yoo xam ne sañoo koo def te amoo njàpp mbir yooyu nag moom lañ lay tënkal fii nga dégg ko bokk na ci mbir yooyu mooy julli yow jullit bi li fekk amoo njàpp mënoo julli boo jullee légalul bal boo jullee sax danga ci am bàkkaar kon sañoo julli mënoo julli li fekk amoo njàpp wala nga def luy wuti njàpp mu la mel ni tiim naka noonu yow mi amul jàpp mënoo wër kaaba mënoo def li ñuy tuddi ak tawaaf mënoo ko mënoo laal ab kaamil bu mat sëkk commencé suratul fatiha min suratil naas mënoo ko soo ko defee am bàkkaar lu ko xam dangay jàng ak ka lay jàngal ñoom am nañu rox sax yoo xam ne danañ maanaam borom xam-xam wax nañ ne may nañ leen ñi laal alquran moo xam kaamil la moo xam ab xaaj la xaaj sax moo ci gën a siiw waaye teew ñu ne ñi nga xam ne ci jàng may sa ko mu laal alquran moo xam kaamil la moo xam xaaj la waaw ndax kooku mënut def saa suy jàng rek dem jàpp ji kooku loolu day nekk lu métti métti ci moom yow mi nga xam ne muskalaf nga moom nga xam ne yow amoo rapport ak alquran lenn lu bëgg ci jaamu yàlla jàng kese nga ci am balaa nga koo laal jàppal moo xam kaamil la moo xam xaaj la moo xam lu mu mën a doon bal sañoo laal sax der bi nga xam ne moo koy ëmb doo ko laalee sa loxo doo ko laalee ab bant doo ko laalee dara loo xam ne dafa dox sa diggante ak sa jëmm ak kaamil bi jàpp rek saa boo jàppee daal nga koy sañ a laal boo jàppul sañoo ko laal xalaas waaw sañoo laal alquran sañoo laal lépp lu tax ci alquran ji moo xam alawa ju ñu bindee alquran sax sañoo ko laal te amoo jàpp waaw ki ñu may mu laal ko daal te amul jàpp mooy ki nga xam ne mutaallim la ak muallim mooy kiy jàng ak ka muy jàngal xalaas moo xam ku góor la moo xam ku jigéen moo xam jigéen dafa indisposé moo xam indisposé wul waaw moo xam dafa gis dara regal moo xam gisu ko moom sañ na koo laal te amul jàpp xala ku leexal mu ne nag ba tey daganut ci muskallaf mi mu laal alaway joo xam ne ci bind alxuraan waxoon nañ ko léegi te amul njàpp lu dul ki nga xam ne mooy si jàng ak koy jàngal daal sañ nañ koo laal te amul njàpp mooy koo xam ne rek
alquran mooy liggéeyam kooku sañ naa laal alawa alquran te amul jàpp waaye ku dul kii moom sañoo ko soo ko defee am bàkkaar xale tim kenn du ko jot li ko loo téere na ko jox ma téere bi te fekk amul jàpp xale bi amugul sax jàpp loolu ëpp naa def kenn du ko def rawat na bu xale bi takkee sobe mu ne loolu boo ko defee yow muskallaf na leer na bu ci den bàkkaar du juddoo tim xale bi amul fu mu ko amul fu ñu ko bindal ndax amagul téere kon yow lañu koy transféré bindal la ko say téere jëf yow mag mi nga xam ne yaa sant xale bi mu laal alxuraan ji te fekk amul jàpp wala mu takk sobe mu ne nag lu mat a bàyyi xel a ngi nii mu ne yow mii muskallaf pour mos a julli mukk te amoo jàpp képp koo xam ne julli ne te yore woo njàpp mu wóor la fàttewoo ko sa xel fàdduwul yaa ngi ànd ak sa xel bu mat sëkk nit ñi kabar nga jug kabar ànd ak ñoom te fekk am jàpp nee na loolu ku ko def nga jëfi yéeféer bu fekkee yaa ko tay te mu wóor la amoo jàpp te yaa jullee noonu moom ala kulli xaal àtte ba mooy yow moom ab yéeféer nga wal xiyaasu billah yàlla na yàlla mosal ci baat boobu kon daal julli te amoo njàpp te tay ko jàppal ni ku ko def li ñuy àtte wala li borom Laxdari wax mooy ab yéeféer nga wal xiyaasu billah kon daal julli mëntu wér lu njàpp da ko jiitu kon balaa ngaa julli faw day fekk am jàpp kon yii mbir mooy yi nga xam ne rek nit ki sañu koo def te fekk amul jàpp balaa nga koo def daal na fekk nga am jàpp moo xam julli la moo xam wër kaaba moo xam laal alquran la moo xam ba mu jeex comme niñ ko leerale ci bind bi insha allahu taala kon loolu moo nekk sunu bind tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu